ay vidéo jabaru Baltazar ñoo fuité salam sama gaay yi ginnaaw 400 vidéo Baltazar yi fuité woon yeneen vidéo dolleeku nañ ci te vidéo yooyu vidéo jabar ji la mu doon loo xamante ni si kenn musoo koo gis famille Baltazar nag kenn mënu leen a comprendre ñii nag nee nañu kii di jabaru Baltazar bi lépp lu Baltazar def xam na ko ndaxte depuis 2013 ba léegi Baltazar def ay vidéo yu ni mel moom mënu koo ñàkk bañ a xam tey nag ñu xëy gis ay vidéo am tasaaroo ci internet bi mu doon lu doy wax ñu bëri nag nee nañu ñii kii di jabaru Baltazar bi lépp lu xam ne Baltazar def na ko moom yëgoon na ko vidéo moo gën a doy waat ko vidéo Baltazar yi mu doon benn scandale bu mag foofu ca dëkk ba ginnaaw bi ay parents génnee de xas kii di Baltazar di seen doom ne ñaan ba pendre ki nga xamante ne si mooy di seen doom tey nag seen doom la ay vidéo fuité famille Baltazar nag kenn mënu leen a comprendre ñii nee nañ lii benn société la bu ñu ubbi ci famille bi wala lii lu mu doon kenn comprendre ginnaaw bi génnee di défendre jabar ji encouragé ndekete jabar ji moo gën a pire que jëkkër ji ndax ay vidéo moo gën a doy waar que vidéo jëkkër ji